asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar tey ñu ñëw ak yéen ci abacaddu wolof. Abacaddu wolof mooy alphabet wolof rek, maanaam mbooleem loy yi ñuy jëfandikoo ngir bind ci làkku wolof mooy abacaddu wolof. Loy nag buñ ko waxee mooy lettre. waaw abacaddu wolof kon lañuy jàng tey, ñun limal leen ko ngeen dégg. A ba ca da e fa ga i ja ka la ma na ña ŋa o pa ra sa ta u wa xa ya. Loolu mooy abacaddu wolof. Di leen jaajëfal bu baax, jërë ngeen jëf.